asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àllarba ñetti fan ci saxbaan muy weeru baraxlu di juróom-ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi salallaahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak ñeent ci weeru février ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent. ñetti fan dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci àllarba ji rafetul. ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci seytaane bi nga xam ne danga koo dàq ci sa yërmande. allahumma inni a'uudu bika min ash-shaytaani rajim. allahumma inni a'uudu bika min ash-shaytaani rajim. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wattandikul ñaanu ku ñu tooñ, ndax lay mbir moo di digganteem ak yàlla kiiraay doxu ci. xadiis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ittaqi da'watal mazlum fa innahu laysa baynahu wa bayna allahi xijaab. rawaahu Buxaari wa Muslim. waxtu julli yi suba waxtu dana tàbbi 6h16 juróom-benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-benn. tisbaar 13h48 benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett. takkusaan 16h48 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett. timis 19h13 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñett. gee 20h24 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñeent. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h31 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn. di so 19h09 juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom-ñeenti simili. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin.